xanaa di dollee sant yàlla rek di sant Sëñ Fallu bu baax a baax a baax a baax ndaxte jotaay bi am na solo lool ñëw nañ siyaare si Sëñ Abo nii mag ñi daan siyaare Sëñ Fallu nii mag ñi daan siyaare Sëñ Modou Bousso Dieng nii mag ñi daan siyaare Alaaji Baara ñëw nañ tey fekk fii Sëñ Abo Baraka siyaare ko siyaare bu neex ànd ko ak fédération naaru Mbàkke yi ak département bi yëpp nañ daan def bu njëkk biñ daan tabax jumaa ji ba biñ koy inauguré ba parce que Kazu Rajab fu mu si egsi rek naar yi dugal nañ seen wàll dugal ci seen loxo kon nag dañuy sant président bi di Babacar Samba Fall di sant membre yëpp jigéen ñi ak góor ñi di ci boole sant yi itam sëñ Saliou Dieng mi itam moom suñu soin bu di sant yëpp Assane Fall mi moom sëñ Abdou Borom bu Alaaji Baara sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wax dëgg yàlla ziar bi neex na lool yàlla nañ ko yàgg fekk ay déwéni déwén yàgg fee fekk Sëñ Abo Baraka mu yàgg ñoo ñaanal yàgg ñoo tertu yàlla saxal ko fi lool mu yàgg jiite njabootu Sëñ Fallu bi ànd ko taalibe yëpp ci barke Borom Tuubaa maa ngi sant naa leen jërë ñëw fii siyaare sëñ bi ci bis bu màgg bi ànd ak délégation naar yëpp ñu góor ak jigéen kii suñ maam la suñ yaay la suñ lépp la mi ngi ni bokk ci délégation bi mag la te gis nga ko ak li muy tële lépp teewul ñëw na pour bëgg a teew ci ziar bi kon donc ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg lool te wér ñu yàgg ko fee fekk di ko indil suñu daayira en tout cas naar yi bëgg nañ ci ni ñu taxawoo tey jii ak nii leen sëñ bi gisee tabale ji kontaan nañ ci trop gis nga ko jigéen ñi ñu ñëwee cosaanu naar lii ca jamonoy Sëñ Fallu la ba nëgëni ñu di ko perpétrer ba nëgëni si donc ñuy sant yàlla bu baax yàlla nañ ko bàyyee suñuy doom ak suñu njaboot ñu mën ko continuer sant nañ bu baax fii lañ daan ñëw di fekk Sëñ Fallu booba ñun ay tuutànk la loolu nit ñi tey bu ñu ñëwee ba di ko taxaw ñun dañuy sant yàlla yàlla nañ ñu suñuy doom wuutu ñun ak Sëñ Fallu ba yomel xiyaam ñun ak Sëñ Fallu ba àjjana rek macha allah.